asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp di mbokk Kémane Walo TV di mbokk TikTok yi Cheikh Walo Cissé di nuyu ñëpp te it ñu ngi leen di jox benn nopp boo xam ne doy waar la di dolloo di leen ñaanal mbooleem koo xam ne abonné nga ak abonné wul rek ñu ngi ñaanal ñëpp ki doon naan kii ñaanal leen ko tamit ne xamal nañ ko xamal ne ñoo ngi koy ñaanal di ko delloo wàccuwaayam te wax ne li ñuy dugal muy mbirum nopp bii képp koo xam ne abonné nga mi ngi mel loo ñu war na jox pour jël secret bi wala abonné na ci yow loo si def te jàpput woo ñu loo neex wax ñu ko képp ko boo jël wala nga seetaangut abonné wut te bu ko jël utiliser ko du la jëriñ dara da ngay def fi bu son doo ko gis ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te di seme di aimé ni ko nit ñuy defee du ñaanal ñëpp rek suñu borom yokku leen le mbirum nopp la boo xam ne nit ñi ñu ngi ma ko doon laaj maa ngi gis ñu koy laaj ma ciy joxe benn bu wér rek ku ko def bu soobu suñu borom dañ ci gis ni nga ko bëggee da nga koy takk benn bi nga sëf ko benn bi nga suul ko fiy tooy kattanu saa borom nopp bi nag mi ngi nii Samadu mu def fii sa tur mooy Taalib waaye war ngaa dugal tur yi tamit da ngay def tey naakal ngay liggéey lii mooy xaatim bi Taalib mooy yow mi bëgg ci kaw Taalib def mat lu ki nga ne moom nga bëgg mu bëgg la boo ko bindee nii comme ni nga ko bindee pare nga julli ci yonent bi sallallahu ala muhammadin amin fekun alhamdulillahi rabbil alamin saafara nag soo ko bindee bañ ay rab yooyu yàq ko danga koy tënk nii rek min jëlaa bi hinna saafara boo ko def ma yàlla naa ko sama yeneen mbokk sëriñ si njëlaat bi benn saafara boo ko def rab du ko yàq dina du ko yàq lii mooy nopp bu yéeme la pare boo defee Taalib ma bala ngaa dugal yi ma la wax bala nga xaa tëj da ngay def nii ràpp sama duggi tëj ko ba mu ràpp ngay nekk ci biir nga def ko ndox ba takk benn bi nga suul ko benn bi nga sëf ko incha allahu taala ki nga ko def loo bëgg ci moom di nga ko am ci kattanu saa borom mi buur tey maye lépp te lépp di alxuraan ñu ngi leen di siyaare ba tey ñaan ngeen abonné képp ku abonné rek mën nga ko jël te xam ne sa yëf la am nga ci valable na ci yow waaw jërë ngeen jëf